الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين. bismillah fat borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen bala ak ñaan suñu borom mu bone ñu jégal di ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér di fas yéene di kaat ak yéen ci seen yóbbalu gàmm. borom Tuuba nee na mawlidu xayril mursalina nasluha kulli bihi man lam yalit fasaluha mawlidu xayril mursalina nasluha kulli bihi man lam yalit fasaluha. borom Tuuba nee na juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defaral na ma samay mbir ba lépp baax yéwén ci gën ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defaral na ma samay mbir lépp ba lépp baax yéwén yal nañu yàlla dafa dégg topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.